dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. gaawu juróom-ñeenti fan ci maamu koor ci gàddaay gi atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar gaawu ñaar fukki fan ak ñett ci janvier atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn gaawu fukki fan ak ñaar ci noor bi. asalaamaaleykum. xibaar yi ak Mor Saareen bi. bopp caabal gi li ci gën a fës xalifa bii di Serigne Mountakha moo jox tegtal yi mujj waa Hizbut Tarqiyyah ngir ñu denc seen jëwriñ ji di Serigne Atou Diagne. ci mbirum politique Thierno Bocoum jàpp na ne nguurug Sénégal a ngi wéy di jalgati yoon ci terek ngénn gi. ca Louga moom as ndaw fa dóor yaay ja ba toj bakkan ya ndax mbiri yarum ginaar yi ak yeneen i ponk mooy taxañub xibaar yi bu nee saa nu yaatal ko Xaadim Bamba Daaru moo nekk ci xarale gi. jaajëfal ko moom Xaadim Bamba Daaru mi ci xarale gi ni nu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi robub jëwriñu Hizbut Tarqiyyah Serigne Atou Diagne ak santaane Serigne Mountakha Mbacké nu teewlu ci Soxna Jaara Touré. daayira Hizbut Tarqiyyah yeewu nañu aku tiis ci àjjuma ji ñu génn ñu mel ni ay jirim yu ñàkk seen jëwriñ ja Atou Diagne xalifa bi di Serigne Mountakha jotoon na leen joxe digle ci bi ñu koy rob joxoon na ndigal waa Hizbut Tarqiyyah ngir ñu waajal ko jullee ko ci seen jumaa ja ba noppi dooga dem robi ji ko ca Baqiya mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. jaajëf Soxna Jaara terek ngénn gi nguurug Sénégal mi ngi wéy di jalgati yoon muy kàdduy Thierno Bocoum nu déglu ci Linguère Bousso. njiital mbootaayu alliance générationnelle pour l'intérêt de la république feeñ nañu ci bataaxel ci àjjuma ji ngir dajji tënkum diisoog jawriñ yi amoon ci àllarba ji weesu. moom Thierno Bocoum jaar na ne ci posé moom mi ngir xamle ne nguur gi day jalgati ci doxalinam ci pàttali fesaloon nañu ci bataaxelu ndiisoog jawriñ yi ne njiitu réew mi xamle na ne dañuy wéyal tere ngénn gi ci fukk ak juróom-ñeenti janvier atum 2021 loolu nag moo ngi aju ci soppi gi yoonub 2021 fukk ak juróom-ñett def ci wu juróom-benn fukk ak juróom-ñett ñaar fukk ak juróom-ñeent bu ñaar fukk ak juróom-ñeenti avril atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent te aju ci tere ngénn gi. coppite gi day waral dugg ñetteelu doxalinu yoon guy jëli dogal ci jamono jéyi ak mbas. jaajëf sama Linguère ca Gëm Saar la xewee mbir mu doy waar soxna si moom yaayam ju toll ci juróom-ñaar fukki at la jàpp dóor ba mu ne waali ndax mbiri yarum ginaar nu teewlu ci Dame Bamba Dieng. mbir yaa nga xewe ca Gëm Saar ci goxub Louga as ndaw su dóor yaayam ju am juróom-ñaar fukki at ba toj bakkan ba moom naka teg nañu ko loxo ba yóbbu ko ndungu siin bu Louga ngir dóor ak gaañ ci tayeef ci waajuram ji la leen boole nag mooy mbirum yar ganaar moom yaay ji dafa abaloon mbaaru njanaaw la doomam ba noppi bëggoon koo jëlaat loolu nag naqari ko moom doom ja ba tax mu tëkku ko waaye soxna si da ko jële woon ay caaxaan rek jubluwu sa barab ba moom doom ji bette ko gannaaw dóor ko ci kanam mu daanu tàmbalee nàcc lu bari ba dëkkandoo yaa ko wàllu ba noppi yóbbu ko ca raglu bu sàkkal foofu lañu ko bindalee aw kayit ba tax mu tëdd juróom-ñaari fan ndax ay gaañu ma amee ginnaaw ba jot naa jure doom ja ba tax ñu teg ko loxo di ko toppee mbirum dóor ak gaañ ci jëfi maatay ci waajuram ji dinañu ko jàllale ginnaaw ba mu nangoo ne moo jëf-jëf ji. jaajëfal ko moom Dame Bamba Dieng ginnaaw ba ñu sàccee fukk ak ñaari tam daret ci ka ko yónni woon dawalkatu cag-cag bi ak ka mu àndaloon daan nañu leen yaari ati kaso yooyu ñetti weer ya la ñuy tëdd nu déglu ci Mbaye Babacar mu tëradi. moom Maguette Fall ak Modou Kara Ndiaye moomu lëkkaloo loon ngir luubal xaalisub Xaadim Diané atte nañu leen démb ca kërug yoon gu Ndakaaru gi topp defkati looxoor yi ca ba muy tontu ca laaji attekat ba moom mi ñu sàcc xamle na ne jot na li ëpp ci xaalis bi li ñu ko desee la ngi toll ci juróomi tam tarit te baal na leen ko loolu sax a tax ba Maguette Fall mënatul woon te boppam jooy fa jooy yu metti attekat ba teg na leen daani ku pasewu ci kóolu technique ngir njublanko. jaajëf Mbaye Babacar juróom benn jàngu yooyu jàngu ne bopp Gaston Berger bu Ndar la coronavirus bi laal nu déglu ci Fatima Zahra Fall. juróom benn warab yooyu lofoonu ak yooyu gëstu la mbas mi laal ca Gaston Berger ci ñi ñu caaf te ñu amee jàngoro ji bokk na ca ñoom ay jàngalekat ay njàngaan ak ñuy liggéey ca wànqaas ya sunu sukkandikoo ci Le Quotidien mi joxe xibaar bi lii mooy jaragi Covid fukk ak juróom-ñeent yi njëkk ci njàngune yi nguur gi yooyu réew mi
ci jamono ju demee nii njiital jàngu ne ba Ousmane Thiaré ma ngay sàkku ñuy jaarale bind yi ci lënd gi ci bépp daje boo xam ne lu ëpp ñeenti nit mën nañu fa nekk ngir mbas mi bañ a law ci kàddu gi Fatima Zahra. jaajëf Fatima Zahra Fall noonu la ñuy tëjee xaaj bu njëkk bi dagaan Xaadim Bamba Daaru mu ubbil nu ñaareelu xaaj bi. bàkk ba jib na xibaari biti réew yi lay yëg leen war ci ànd ak sunu xarit Hadj Bara Gueye mi ci kiilu gu rafet gi Hadj Bara noo ngi lay nuyu di la ndokkeel tey ndokkeel bar gi nga àndaloon di def kàtte gi Ibnu Cheikh Kokkeek soxna Nogay Jeng ñëpp rek. jërëjëf Serigne Mor maa ngi lay fay ab nuyoo di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy teewlu saabal tomb.com di la jaajëfal ci ndokkeel googi ndiki nga ko waxee noo ngi ndokkeel itam Serigne Cheikhouna Diop Ibnu Cheikh Kokki sama jarbaat bu baax bi yi ndam lu kawe li ak soxna Nogay Jeng. ay ca xibaari biti réew yi dañu koy dooree fële ca Centrafrique ne nguur ga jël na ci alxamis ji jamonoy cëtëng ca réew mépp ci diiru fukki fan ak juróom. jërëjëf Serigne Mor Sarène bi nit nga ko waxee noonu rek la demee xibaar yi biti réew yi dañ koy doore lu soxal nguuru Centrafrique dogal na ci alxames ji jamonoy cëtëng ci réew mi yépp ci diiru fukki fan ak juróom ji li faro ba xamle Albert Yaluke moom peme jamonoy cëtëng gi nag day dimbali càmm gi ak xare bi ci ñu yaatal warab yi ñu mën di àddoo muy ca gëblaga wala ci réew mi yépp di kàddu yi Clément Roma may teewal France 24 ci Centrafrique li ëpp ca réew ma fii mu ne ay képpaango yu yori gànnaay ak képpaango yooyu rëtalkat ñoo leen teg yoxo ca juróom-ñetti fan yi décembre ba tey lu soxal booloog adduna bi ak déggoo ci wàllu ngànnaay yu am doole yi yoonal gi ñeel ngànnaay yu am doole yi lool tàmmi nañu ko doxal démb ci ajuma ji loolu nag mi ngi doon am ci ginnaaw njeexitalu waxtaan wu am solo te yàgg wu ñeeloon mbooloog àdduna si muy bataaxel bu am solo waaye doxal gi nag des na ndax amul benn ci réew yi am ngànnaay yooyu gu torlu lii mbëkk ma ca Libi gën jaa néew lu toll ci ñeent fukk ak ñetti nit faatu nañu ci ndoxi Libiya ginnaaw ba ñu doon jàll ngir jéem a dem tugal moo waral mbootaay xeet yaa ngi woote ngir ñu tàmliwaata xeet ci li ñuy jaar ci mbëkk mi lu soxal Amérique la ñuy jeexale xibaar yi biti réew yi sëñ Mor Sarène bi ak nguurug Biden gu yees gafa nguurug Biden gaa ngay tàmbalee sampe ndax li ëpp ca jàmbur ya dëggal nañu tabbuk ki fi jiite woon xare ba di Lloyd Austin ca bopp jëwriñ nga yor kaaraangeeg réew ma loolu nag def na ko mu nekk saa Amérique bu cosaanoo Afrique bi njëkk a jiite jëwriñ googa te ñu gën koo xam ci Pentagone moo tax moom jëwriñ ji mu bind ci xëtu Twitteram ne sigiriwu naa lool ci nekk ñaar fukk ak juróom ñetteelu jëwriñu kaaraangeeg réew mi waaye gën na maa neexiti ci li ma nekk ci njëkk ci sama xeet ci yor toogu bii mu tekkee dolli ci ne léegi nag liggéeye des kon sëñ Mor lii moo nekkoon xibaar yi biti réew yi ñi ngi sant ak di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu saabal tomb.com di fi taataane seeni xibaar jërëjëf. nu jaajëfal ko moom Hadj Bara Gueye ci xibaar yi biti réew yooyu boo nee 10 rek nu wéy ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk bi lay doon. saabal.com xibaar yi tàggat yaram yi. nu jublu ci xibaar yi tàggat yaram yi fas yéene ànd ak sunu xarit sunu turandoo Mor Kabbu maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay nuyoo sama xarit sama soppe sëñ Mor Sarène bi ñoo ngi lay ziar di nuyu mboolem ñi topp xibaar yi ci saabal. xibaar yi tàggat yaram yi aw tiis lañu koy dooree kon ci làmb ji booy wala Baye Bambara dëddu na. niki nga ko waxee Serigne Mor Sarr xibaaru tàggat yaram yi dañ koy dooree ak tiis muy génn àdduna Alioune Camara ñu gën koo xam ci Boy Bambara moom nag ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon génn na àdduna démb ci àjjuma ji ci sama kàddu caabal gépp a ngi koy jaale ay bokkam te di ko ñaanal borom bi xare ko aljana. ba tey ci xibaaru tàggat yaram yi nu wéyal ko ak raw gàddu gu Sénégal ñeenteelu bëccëg gi tey ci gaaw bi lañ koy door bu ñeenti waxtu jotee ñaari tali ak Njàmbur bu Louga jàmbaar ak Dakar Sacré-Cœur AS Pikine Génération Foot Casa Sport Stade de Mbour Jaraaf ak Douane Mbour Petite Côte ak Teungueth Football Club. ëllëg ci dibéer gi CNEPS ak US Gorée ñoo ci daje bu dee ñaareelu raw gàddu gi tey ji ASI Fatick dina daje ak Guédiawaye Football Club Dakar Université Club di daje ak Jamono bu Fatick Africa Promo Foot Demba Diop Kër Madior ak Sonacos Port Renaissance lay doon US Ouakam ak Amitié ci altine ji ñu jeexal ko ak Thiès FC Linguère. lu wax ci saan bay am jamono ji ci réewum Cameroun ak njuréef yu tukkee démb ci kippaango ca Maroc ak Rwanda dañoo témboo kenn dugal sa morom dara. Togo daan Uganda ñaari poñ ci benn tey ci gaaw bi dinañ ko wéyal ak jongante yi war a am ñeel kippaango 2 bu ñeenti waxtu jotee Zambie ak Guinée lay doon fukki waxtu ak juróom-ñeent
Namibie ak Tanzanie. ba tey ci xibaaru tàggat yaram ak raw gàddu yi ca tugal démb Paris Saint-Germain daan nay daan yu métti te yàgg Montpellier 4 poñ ci dara. bu dee ca Allemagne Dortmund dafa ñàkk moom it 4-2 ci kanamu Borussia Mönchengladbach. nu wax ci tàggatkatu Real Madrid bii di Zinedine Zidane mi amee jàngoro yi coronavirus ba tax du mën a teewee jongante gi war a dox ci diggante Baram gi ak Alaves ka ko fa war a wutu nag moom mooy David Bettoni. wurékatam bi di Valverde moom Zidane daal nay wér ba jamono ji yëgul benn gaañu. ba tey ci xibaaru tàggat yaram Fikayo Tomori daal nay dem ca Milan AC ci abale goo xam ne juróom benn weer lay toll bu ko neexee mën na koo jënd bu atum football mi jeexee ci njëgu fanweeri tamdareeti euro. ñu jeexal ci xibaaru tàggat yaram ba tey ak Théo Hernandez tabb nañu ko wurekat ba gën a xarañ ci raw gàddu gu Italie ci weeru décembre wi nu génn. kon lii la fi woon ci xibaaru tàggat yaram sëñ Mor ñoo ngi lay jaajëfal di jaajëfal ñi ñu doon topp. cant ak ngërëm ñeel na la Serigne Mor Kabou ci xibaar yi tàggat yaram yooyu cant ak ngërëm ñeel na mbooleem yi ñu doon topp ci ñetti wo tomb saabal tomb kom cant ak ngërëm ñeel na mbooleem yi ñu doon topp it ca rajo Jamo FM fële ca noto guy jama téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn cant ak ngërëm ñeel na mbooleem bar gi doon jàpp ci xibaar yi doore ko ca firikat yaak bindikat yaak ña ko doon topp ak lotaabekat bu mag bii di Serigne Amsatou Fall. waaye tamit di sant mbooleem askan wi ñu doon déglu di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk jàmm nag des koy suuxat Xaadim Bamba Daaru moo nekkoon ci xarala gi.